ay ñëw pour wax ak tey ñu bëgg ubbi ay bëtam ñu bëgg ubbi ay noppam pour ne ko Waly Ballago Seck Sénégal yaakaar naa ni gisuñu ku la fa bañ muy jeunesse yi muy paa yi muy maire yi kenn bañu la Waly Ballago Seck Sénégal amul ku la fa bañ ñëpp la bëgg mais sa façon de faire la yenn sénégalais yi bañ dama bëgg muy leer Waly Ballago Seck Sénégal kenn bañu la fa muy mag muy ndaw muy màgget kenn bañu la mais sa façon de faire la sénégalais yi rafetluwul loolu nag bu amee da nga war a toogaat xoolaat lan moo tax sénégalais yi di wax si man parce que yaakaar naa ni musique bi ma teg léegi maam xarit jaw Korea yéen ñëpp nuyu naa leen sama gars yi maa ngi jéggalu yéen ñëpp bégg naa leen yaakaar naa ni Sénégal ba mu daj woykat yi bari nañ fa ëpp na 1000 artistes yu nekk Sénégal yaakaar naa ni sa papa Thione Ballago Seck yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljana woy na boobu ñun juddooguñu ba yàlla jëlee na ko fi keroog kenn mësul dégg ci réseaux sociaux mbala ci journal wala ci fu mu mënti doon ñuy laam-laame Thione Seck day dooleel góor jigéen wala dooleelul góor jigéen mësul am parce que Thione Seck mësu ko jëfee mësu ko waxe woy na fi façon woy bu ne yàlla na ko yàlla yërëm nag dañ doon ne sax Thione Seck lépp lu mu woy alxuraan la téere la parce que ci biir woyam da ngay déglu ay wax yu am sens da nga siy jàngat te saa yu génnoon ci public bi di woy Thione Seck costume am lay sol wala mu sol grand boubam wala mu sol loo xamante ni ku ko gis du ko xeeb da ngay mën a déglu li muy woy di ko bége di ko kontaane Waly Ballago nag doomu Thione Seck nga Sénégal nag boo defee dañuy wax yaa moom sa bopp dëgg la mais ñu nit ñoo moom suñu bopp bu ñu gisee li ngay def correspondrewul ak lu am Sénégal muy maanaam suñu culture am nañu droit pour wax yow nag yaa war a toogaat xoolaat sa bopp ne ñii lu ñuy wax si man xanaa dañ ko gis si man nga def jàngat bu ñu gisuloon lu jëm ne da ngay dooleel góor jigéen ñi duñ ko wax te bu doon benn kalifo na yax bala benn Momadou ñu ne ñaari nit dañ ko bañ wala ñetti nit mais Sénégal ñëppay wax si yow donc problème bi ci yow la sa entourage la problème bi ci yow la c'est sa entourage la sénégalais yi bañuñu la encore une fois gis naa la tey def nga benn vidéo ne da ngay porter plainte yenn nit yi lay tuumaal kenn tuumaaluñ la dañ la bëgg yee balaa ëllëg tey sa papa fi mu nekk yàlla na ko yàlla yërëm dañuy bañ balaa ngay egg foofu balaa ngay faatu fekk sa ginnaaw rafetoon na parce que kenn yéenewul sa moromu jullit kenn yéenewul sa morom ëllëg yomal xiyaam di layoog borom bi yàlla di ko ne sa place safara la ñun yéenewuñ la loolu tey sa papa fee mu nekk ñun am nañ yaakaar si moom yàlla na ko yàlla yërëm mu ngi booru ajama mais tey képp kuy dooleel góor jigéen te xam lu yàlla wax ci góor jigéen moom la lu yàlla wax ci góor jigéen lu yàlla wax ci góor jigéen imaam yi ñu ngi fi ustaas yi ñu ngi fi xam nga lu ñuy wax si mbirub góor jigéen ñun duñ ko café duñ ko foowee France bi ñu nekk nag dëkk la liberté la ñu ngi ko fi faaj ñun loolu suñu yoon nekku si mais sunu Sénégal Cheikh Ahmadou Bamba Sénégal maam Alhaji Malick Sénégal maam Limamou Sénégal maam Baye Niass sénégalais yi dañoo d'accord ne loolu duñ ko nangu duñ ko daganal même Macky Sall bi nga xamante ni mooy président de la République bu taxawoon suba ne da koy daganal sénégalais yi dañ koy jox seen bakkan sénégalais yi ñoo pare si loolu débat boobu dañ ko close gis nañu président Amérique ñëw na fa pour daganal ñu ne ko mukk yeneen président ñëw ne dañuy daganal ñu ne ko mukk nañ ñu bàyyi ak sunu Sénégal France dafa am loo xamante ni moom daf ko def si ay loi am mu ne fii amoo droit am ñaari jabar France dafa nangu loolu ñu nangul leen ko amul problème moo tax boo demee mairie ne damay takk jabar takkaat jabar dañ la koy bañal ñun sunu Sénégal bu ñu nee ñu nit mbirub góor jigéen bëgguñu fëkk bëgguñu mbirub góor jigéen sunu réew nañ ñu ko nangul am nañ si sunu droit kenn xulowul kenn xeexul France gis nañu barki démb mbirub nu Sénégal bi nga xam ne dañoo juddu am sunu ay culture mooy góor am nga droit takk soxna ba ñeent góor da nga war a def yëfu góor jigéen def yëfu jigéen nañ ñu ko respecté ñun tamit ñun am yàlla moo ñu gënal am alal France tey ji bu déggee suñu wax yi ne daf ñu fiy génnee ñu génn seen dëkk parce que ëllëgi si biir yàlla dinañu fay si luñ doon wax ñun du alal ji parce que alal loo ko am fii nga koy bàyyi alal loo ko am fii nga koy bàyyi Waly Ballago Seck sénégalais encore une fois bañuñu la